Touba Ndoumbou ñu ngi leen di nuyu turu Serigne Mokhtar Mbacké ak chef du village bi noo ngi waxe ci turu maire Modou Fall mi nga xam ni moo maire commune mu waxal na nag man ak Njaw Jóob bi ak Maïssa Samb ni kon tey bis yi xat na te bari na Moussa nga ànd ak ñooñu ngeen demal nga ci sëriñ bi moo waral ma ànd ak Njaw Jóob conseil municipal la ak Maïssa Samb bi ñëw fekk ci sëriñ bi fii ci Ndoumbou di ko defal maire waaye nag di ko defaale suñu bopp waaw kon ñu mel ni sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm bu baax a baax a baax ci lii nga xam ni danga koo woote ci Touba Ndoumbou ndax Ndoumbou ndaw na ci jëm waaye nag rëy na lool ndax boo doon seet dëkki cosaan yi ci commune bii mën naa ni benn jiitu ko kon jëmmi ëtt bi teewu ko rëy lool mën nañ cee wax lu bari nag waaye nag addina dem see indiwul ndax sëriñ bi daa woote wàcceem alxuraan njàngum xasaa it lépp jëm ci yàlla kon loolu foofu ci loolu la ñuy wax te it nag képp ko nga xam ni yàlla dogal na nga sëtu ci maam Thierno lii jamu la ndax maam Thierno ku ko xam ni liggéey ak jaamu yàlla moo ko may li mu am ndax ñi mu bokkal Serigne Touba bari na waaye nag li ko Serigne Touba xu ko kenn te it ku weddi dangaa demul Daaru Musti kon yow boo dee sëtu maam Thierno ñëw fii Touba Ndoumbou di sa kër ndey nga def fi lu mel nii man ni leeral nga dëkk bi yàlla na jëm kanam di la wax lépp loo nga xam ni ñaan nañ ko fi yàlla na ko yàlla nangu ci barke Serigne Touba su ko defee yow it Serigne daara bi noo ngi lay nuyu di la sant di la ñaanal yàlla ba lii nga xam ni yéene nga ko ci gune yi yàlla àggale ko kon sëñ Makhtar noo ngi lay sant mais rek li ma waxan mooy boo demee na nga ma santal Serigne bi ndax Serigne bi yaatu na lewet na ku baax la ku nangoo jaamu yàlla ku nangoo liggéey te nee na moom loolu rek la soxla te loolu it moom gis nañ ko ci yow kon nag Mbàkke yàlla na yàgg di la ñaanal yàlla na nga àgg ci barke Serigne Touba su ko defee nag noo ngi nuyu góor gi nuyu waat maam Ibra Diop ndax sunu maam di ko ñaanal mu yàgg fi lool ndax moom it mag mu baax la li ci des di yéen waa Touba Ndoumbou muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw wala fii dañu ni am kate xamoo ko ñàkk ko di ko wuti sax a ko gën kon li ngeen am na ngeen ko xam bu baax xam ngeen ko de dañuy dolleente rek waaye ngeen gën koo jëme kanam ndax tey ay dëkk ngi yoo xam ne bu noon seew tey am lu mel ni am Serigne Touba mu ñëw ci ñoom dëkk ak ñoom def fa lii te mënuñu koo am kon bu leen ko yàlla baaxee na ngeen ko téye ak seen fukki loxo liggéeyal ci yàlla liggéeyal ci Serigne Touba liggéeyal ci nag seen bopp ndax Serigne Touba moom ku ko liggéeyal mu fay la kon nag mu gën cee góorgóorlu gën koo fonk gën a jàpp Serigne bi gën a jàpp daara ji ba mu gën a kawe lii te dina gën a kawe bu soobee yàlla lii moom day gën a kawe incha allah sëñ Makhtar lii day gën a kawe nun nag amul sa bayit ndax da nga noo yëg da ngay kilifa gu woyof rafet xel te di ko joxe comme nii ñuy jàngalee noonu ngay def kon ñoo ngi lay sant di la ñaanal yàlla ngii nga yàgg koo woote yàgg sa bokk yii nag ba lépp loo ci yéene rek yàlla defal na ko nun ñëpp ndax liggéeyal Serigne Touba rek te Serigne Touba moom kenn amul lu faaw ka liggéeyal kon nag Mbàkke wax dëgg yàlla bi nu dikkee dana war na dem geneen gàmmo waaye bi nga ma ne su ma sañoon comme yaa ñëwal maire nga sànni ci yaari kàddu man bu doon 2 heures denu ko xaar kon nag Mbàkke noo ngi jéggulu kàddu yi di yamale fii sunu kàddu ci turu maire daal lim lu waxat ëpp na loolu
sant moom mënut a paase sant noo ngi sant noo ngi gërëm noo ngi ñaan lii nga yàgg koo def ñu yàgg koo fekkee ci barke Serigne Touba barke Maam Thierno jërëjëf Mbacke waaw. BNTV Sénégal.